Je suis fier d'être sénégalais. Yéenay gor yéenay jàmbaar yéenay gor yéenay jàmbaar yéen a neex a àndal man su ma nekkoon sénégalais lan lay doon en espace d'une semaine 6h46 nguurug Sénégal sàkk woon ci sénégalais yi daal di leble wala ñu lebal ko 150 milliards sénégalais teg ci table bi 405 milliards. Quelle détermination waaye wolof ne jub lu ko waay dinde jar na ko mooy garantie bi wér. Ousmane Sonko ñu ko nampatal nekk na ci barab ba fukki at ak juróom impôt domaine musul jël dërëmu sénégalais yi moo tax sénégalais bu mu laaj koppar di ko génn jox ma ne gaaw leen ñu fay bor bi barke Rasulullah gaaw leen ñu fay bor bi sénégalais bu ne bu génnee 3000 francs wala 4000 francs ñu fay bor bi on est plus de 18 millions de sénégalais kenn duñu font FMI yaa yor sa koppar jëlal nga seet leneen moo ko def ñun soxlawuñ ko sénégalais yi mën nañoo financer seen investissement lii mooy jub lii mooy jubal lii mooy jubal. lii moom c'est historique te bëgg naa ngeen partager vidéo yi am na ñu bëri na ñu comprendre surtout nag kulunaay parce que ñu ngi naan ñoo ngi nii di dem di lebe ji si biti voilà te leb bi ngeen gis nii 405 milliards yi doomu Sénégal ñoo koy lebal état du Sénégal ginnaaw annonce boo xamante ne son excellence premier ministre Ousmane Sonko lancé woon na ko comme quoi que yéen doomu Sénégal yi moo xam citoyen lambda bi comme man yow mi nga xamante da ngaa yor entreprise lebalal état du Sénégal bu lay fay comme teg intérêt comme ni banque yi di def looloo sabab tey jii ngeen gis affaire bi gaaw ba mu ñëw 405 milliards au lieu de 150 milliards loolu la ñu bëggoon mu tripler donc ñi kay xaar seen échec yow mi yàlla échec lii wane ne na renouveler confiance totale sur gouvernement bi yéen nag kulunaay yi ñenn si kulunaay ñi nga xamante ne xamuñu dara pare bi doomi réew mi ñoo ko lebal état du Sénégal exemple bu fekkee ne da nga dugalu 1000 francs état du Sénégal dina la jox 1875 loolu mooy exemple bi bu dëgg sàkkatuma ni nga xamante ne rek dañoo yor ay entreprises yu mag moo tax sax mbir mi gaaw parce que su nekk da nga siy bëgg a gis sa bopp après donc nii la yoon wi gouvernement bi wane ne beneen yoon boo xamante ne ab dëkk mën na am xaalis sans autant que mu dem wuti si biti incha allahu rabbi réew mi dina neex dina changer ak président Diomaye et son gouvernement réew mi si kanam la jëm jërëjëfati Seydina Ousmane Sonko monsieur Yàlla mi kulu naa yi partagé leen vidéo bi te xam naa ne moom seen xol du neex ni ngeen di continuer nag ngeen di misère di stressé dee dem safara ñun ñu. ay jaa ngeen jëf di leen ñaan ngeen partage te abonné sama gars yi très bonne nouvelle investisseurs yi daw nañ Sénégal mais sénégalais lambda yi financé nañu seen bopp empreinte obligataire bi nga xamante ne si nii maam lancé woon nañ ko muy programme boobu nga xam ne l'état du Sénégal dafa soxla woon 150 milliards pour sénégalais yi maanaam financé ko lu si waay def mu nekk investir nga xam da nga am dañ ci am pour intérêt pourcentage au lieu que maanaam ñuy maam européens yi dañuy lebal wala américains yi dañuy lebal banques yi dañuy lebal dañuy teg taux yu metti taux yooyu nga xam dañ ko waroon fay banques yi mu mujj doon ay revenu ci sénégalais lambda yi projet boobu nag mujj na aboutir ci daanaka 14e jour rek biñ ko lancé ak léegi l'état du Sénégal 150 milliards doon laaj mais actuellement l'état du Sénégal collecté na application boobu noonu pour l'instant ni l'état du Sénégal récolté na lu toll ci 405 milliards xam nga loolu c'est extraordinaire donc kon lii dafay montré ne sénégalais ñun lambda war naan mën a financer suñuy projet financement yoo xam te ni ñun après revenu liñ ciy gagné pour revenu nga xam banque dañu ko waroon a lebal muy ay intérêt mu delluwaat ci sénégalais lambda yi daa leer na lii maanaam bu fekkoonte ne teeluñu ko collecté waxuma la 14 jours nga am 405 milliards mais mënoon na am 1000 milliards donc loolu dafay wane détermination bi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko pour jàppale projet bi investisseurs yi daw ngeen mais ñun ñoo ngi fi de ñun sénégalais lambda yi jaa ngeen jëf di leen ñaan ngeen partage te abonné peace. waa gars yi sama waa ji nee na naa leen yëgal ne xaw ma ndax yëg ngeen koom déet ndax nag xam nga gars yi moom mooy loolu ndax ñii ñu ngi liggéey kulunaa yaa ngi wax ñu ngi sos bañ nañ ko sax ndeysaan ba ay journaux ak ay affaire lañ ñu bëgg a concentré la ci ay yàqkat yu ñu jàpp waaye 150 milliards yi nga xam ne moom la état Sénégal doon wut ci doomam yi pour emprunt boobu ñu leen doon wax daanaka nee nañu def nañ ko ci fukki fan ak ñeent voilà donc kooku suñu frère Khadim Bamba ko wax mi ngi noonu ku mer nag bokkoo waaye li ñu leen bëgg a yëgal daal mooy ñii ñu ngi liggéey te ñu ngi ci yoon bu baax bi
lu ñu laaj ñu teg seen loxo 150 milliards yooyu ñu doon laaj daal ci fukki fan ak ñeenti mat na sëkk waaye lu tax waxu leen ci ay waay journaliste Sénégal ak kuluna yi wax leen ci yooyu mooy fulla ak fayda moom la sénégalais yi soxla peace. lañu yëg lii nañ ko gën a tàllal nañ jël yenn projet yi doxalee sénégalais de la diaspora ñu organiser ko gars yi dugal seen xaalis nañ ci communiquer affaire yi gën a yaatu ñu bëri ngi bëgg a dugal seen xaalis mu xamuñu maanaam dañu xamul ba démb man am na ñu ma wopp dugal seen xaalis ñoo xam te ñii Espagne lañ nekk ak feneen ma yónnee dama doon yónnee lien bi dama dem ba sonn